neex na jafe na it waaw ndax da ngay wax ci ku ñëpp xam da ngay xaw a baamu lu ñëpp xamit waaye nag day nekk fàttali rek xanaa ñu jàpp rek ne lépp luñ ciy wax Serigne Saliou ak dundam daam lu mu ci wane. waaw maam li ma doon wax mooy Serigne Saliou danoo baaxoo di def dara Serigne Touba wanoon ñu ni ko bu mu dikkee Serigne Saliou gën koo wanewaat mooy ne dañuy faral di jàpp ne yàlla ja fi nekkaloon gaa yu baax yi jiitu du yàlla yooyu moo fi ne ba tey ba tax na dañuy jàpp ne yu baax yam daan joxe wala nomba tax yam daan joxe dafay mel ne dog na amatul nitu yàlla mënatul am nit ku yegg ci yenn niveau yi yenn maqaama yi mënatul am Serigne Saliou nag dafa nekk koo xam te ni ñëpp teg nañ ko bët wala ñi ëpp ci ñun teg nañ ko bët mu nekk suñu contemporain donc mu doxalee wala mu dundee noo xamante ne li ñuy nettali ci mag ña nañ daan dundee li ñuy nettali ci saaba yi nañ daan dundee Serigne Saliou noonu la dundee donc loolu dafa nekk premier élément boo xamante ne jàpp naa ne dina am solo ñu taxaw ci ndax Serigne Saliou gannaaw lim ñu wan ci dundam moom ci boppam dafa waxoon boppam ne nomba tànk yi daan tabal gaa yu yàlla yi gaa yu baax ya ñu ngi fi ba léegi xanaa kay nit ñi defatul lu leen ko tappale te moom soo xoolee dundam daf mel ne wane na ko donc loolu daal li ma wax nii mooy nekk soubassement mooy laltaay li may wax lépp incha allah ci kanam léegi ci waxtaan wi pour dugg ci li ma fàttali léegi ci Serigne Saliou par rapport ak moom li mu nekk suñu contemporain ba pare war ñu kaw yitte bu wér ba toll fi mu toll ba am li mu am nga xam te ne àdduna ba ilaa yawmi din àdduna duñ ko fàtteeti léegi loolu dafa am lu ko lal mooy ne ñun sagam dañ ne ñun ay jullit leen ba noppi dooni murit donc ñaar yi doon noonu mooy jullit bi ak murit bi c'est pas opposé nag Serigne Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal dafay wax ne da ngay doon jullit bu wér ba noppi soog a doon murit donc du lu antagoniste du lu contradictoire ñun dañ ne ay jullit lan ba noppi ne ay murit lan léegi ñaar yooyu nag dafay am ay implication dafa am ay responsabilité ay devoir yu muy gàll suñu kaw ndax soo nekkee jullit su fekkee da nga ne jullit nga dafa am ay charte yoo war a sàmmonteel mu jurul la ay responsabilité ay doxalin ba ci ay xalaatin ndax l'islam moo tënk lépp lu jëm ci loolu léegi soo nee par exemple man ab jullit laa donc da nga war a xam ponk yi tënk julli waaw ponk yi tënk julli da nga ko war a xam par exemple soo nee jullit nga it li jëm ci woor da nga war a xam ponk yi waaw xam farata yi xam sunna yi niki noonu ci natta asaka te googu ñu wax ci Serigne Saliou gannaaw bu ñu seedee ne yàlla suñu borom mooy yàlla ba nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ab yonentam léegi ndax julli woor joxe asaka ak aj màkka ci ko man ndax loolu rek ndax foofu lañ war a yem suñu digganteeg suñu borom ndax loolu ak kawite la ndax kawite feeñ na ci waaw ndax ñu ngi fàttali ne suñu borom wax nañu ne binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma léegi ndax suñu yemee ci yii rek ma wax mooy julli woor aj màkka joxe asaka ak yooyu ndax suñu yemee ci yooyu rek ndax ñi ngi sàmmonteeg waxu suñu borom jooju wala kon suñ ci doon yamit ndax laajul ñu gën koo xóotal ci dégg-dégg ñu gën koo xóotal ci doxalin masalan soo jëlee par exemple lu jëm ci wàllu julli soo jëlee nga séparé nga jël waxtu 24 heures yi par exemple ñu ne ci wàllu jaamu yàlla yooyu noonu 24 heures soo ko séparé am na ñoo xam te ne 8 heures de temps la ñu nelaw am ñoo xam te ne 9 heures de temps la ñu nelaw am na ñuy nelaw plus léegi li lay dese ci nga war a def yooyu yëpp jaamu yàlla yi ndax loolu dina ànd ak li suñu borom wax ne bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma donte liggéey bi ngay defi nelaw bi ngay def yooyu yëpp dafay nekk yoo xamante ne day gën a jàppandal sa jaamu yàlla waaye nag nit moo bindoo noo xamante ne dina topp liggéey bi dina topp nelaw bi muy topp yeneen ak yeneen ba objectif premier bi taxoon muy noppalu wala muy liggéey réer ko moom mu nekk ci moyens yi fàtte finalité bi maanaam di nga nekk war a taxaw julli sa teewaay ci julli bi des lool ndax yow mbiri àddina këf na la te mbiri àddina yooyu à la base dafa war a nekk loo xam te ne ni ko Serigne Fallou waxee na nga di ñemee liggéey ndax loolu day tax day gën a jàppandal sa jaamu yàlla day tax doo ñëwee nit day tax doo ñaani nit day tax fu ñu wootee ci mbir yàlla nga mën cee barkeelu
donc liggéey loolu la war a jariñ mais nit moo bindoo noo xamante ne dañuy dem ba donc moyens yi tax ñu fàtte finalité bi léegi donc foofu noonu daanaka am na borom xam-xam yu wax sax naan daanaka ko am yitte yoo xamante ne da nga koo yemale rek ci julli woor mooy yin la sant noonu la base noonu yow ak picc yéen a tolloo yitte waaw ndax moom li ko suñu borom def loo rek moom ci minimum bi loolu la yem du ko weesoo léegi ñun ñi nga xamante ne dañ ne ay murit lañ ñun ñi nga xamante ne dañ ne sëriñ bi def ne ñu ñooy ndonoog sama bay zahiran wa sëriñ bi di ci wax foofu naan mu ne xéewal yi lay dikkal tey jeex bu mu dox sa digg ak yàlla mi la ko xéewale mu ne xéewal yi lay dikkal tey jeex bu mu dox mukk sa diggante ak yàlla mi nga xamante ne moo la xéewalee xéewal yooyu te borom xam-xam bi wax ci loolu mu ne xéewal yi buñ ko yemale rek ci alal ci oto kër ak yu mel noonu xéewal yi romb na loolu xéewal suñu borom yi bi ci jiitu mooy sa dund gi rek ak xéewal la ndax am na ñoo xamante ne dañoo gane si àddina rek dellu ci saasi am na ñoo xamante ne dañoo ñëw indaale laago am na ñoo xamante ne ñoom dañoo ci feebar lañ dëkk donc xéewal yi buñ ko yemalee ci alal rek oto kër ak yu mel noonu nañ ko yaatal te loolu day waral suñ ko gisee noonu gis ne suñu dund gi suñu wér suñu tal suñu yitte yooyu yëpp motif sant yàlla la loolu ñu ngi dugg ci sant yàlla ci kaw yitte googu ma wax léegi te Serigne Saliou wan ñu ko jàngal ñu ko ba noppi wan ñu ko ñuy wax tamit ne yitte jooju ak pas-pas jooju dina tax ñaar dinañ bokk julleendoo par exemple wala ñu woorandoo kii ëppale ka ca des fuuf wala kii ñu delloo ko la mu jaamu yàlla nangul kee te loolu li leen di wutale rek mooy ku ci ne pas-pas bi nga defaale ak sa jaamu yàlla boobu léegi borom xam-xam ne bokk na ci yi waral loolu pas-pas bu wér te pas-pas bu wér xol bu laab ba koy maye te xol bu laab sëñ bu mag bi jàngal nañu ne moom ak njabootam te su ma nee njabootam romb na waa këram rek mooy ñëpp ñiy tasaare wala ñiy doxee ci njàngaleem donc ñooñu borom xam-xam yooyu ak njabootu sëriñ bi Sëriñ Saliou it féddali nañ ne ak tarbiya mooy maye xol bu laab donc pour résumer li ma wax léegi nii donc ñooñu noonu bokkandoo li jaamu yàlla li leen di wutalee mooy pas-pas gu wér pas-pas gu wér googu li koy mayee xol bu laab la xol bu laab bi li koy mayee ak tarbiya la te ak tarbiya suñ ko waxee wax nañ Sëriñ Saliou ndax naam amoon na fi fekk na ko fi ndax moom it ci la jaar waaye nag yeesal na ko wala yóbbu ne ko niveau boo xamante ne en tout cas ci en terme d'ampleur surtout par rapport ak nombre de talibé yi mu formé musuñu ko gis waaw musuñu ko gis ba tey jii nii ñu nekk léegi tarbiya li ci am solo mooy li koy liggéey lu jëm ci xol di dindi ayib yi nekk ci xol te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne yowmal xiyaam la fay jariñ xol bu mucc ayib la yonent bi ba léegi wax ne mu ne doob jullit akkan li fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa morom li fekk li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom Serigne Saliou donc inscrire na ci loolu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy raxas xol yi ni ko sëriñ bu mag bi doon defee nag fii nag la héritage Serigne Saliou di dugg ndax moom daa ñëw jël ay génération entière mu tabax leen rawatina ñi gën a ndaw loolu mooy différence am ak sëriñ bu mag bi Serigne Saliou li mu waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom dañ daan def ci mag ñi dafa feeñ bu wér a wér ndax sëñ bu mag bi amoon na ay ndaw gaa waaye mu kàllaf yeeg ak mag ñi ñoo ci ëppoon Serigne Saliou nag moom dafa tàmbalee ci xale yu ndaw yi defar leen donc moom en fait mu ngi defar une génération entière ndax moom Serigne Saliou ku xool nii Serigne Saliou jóge na fi waaye jógewu fi waaye ci zaahir jóge na fi waaye ñi mu defar ñi ngi fi di defaraate loolu apport mënta rëy mënta sut loolu ci communauté mooy nga ñëw ab sa communauté nga jël une génération entière nga defar leen def pas-pas ci ñoom loolu jàpp naa ne nit mënta indi en terme matériel wala ci beneen dimension beneen élément de mesure mënta indi lu sut loolu ndax yow da ngaa defar nit te soo defaree nit defar nga aw askan Serigne Saliou nag moom loolu la def léegi waaw donc wax ji mu waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lan daan def ci mag ñi ku xippi say bët rek te dëggu di nga gis ne def na ko ci bu wér te li ci gën a yéeme nag mooy maa ngi déglu defe naa sëñ Abdou Samad la muy expliquer ne Serigne Saliou
daaraam wala dëkkam bu njëkk mi ngi ko sanc got la mi ngi ko sanc 1933 léegi soo calculer nga ne Serigne Saliou 1915 la gane àdduna 1933 mu sanc dëkkam bu njëkk got donc mi ngi am suma jumul 18 ans loolu la donc à partir de 18 ans Serigne Saliou 1933 ba tey jii nii ndax daara Serigne Saliou yi ñu ngi wéy di am daara Serigne Saliou ñu ngi am ay ndongo ba tey soo demee jàppandal soo demee Xelkom soo demee feneen ak feneen ñu nga fa di former ay talibé di former ay nit di defar ay nit donc pour société sénégalaise bi donc le don que Serigne Saliou fait à la communauté sénégalaise le don que Serigne Saliou fait à la Oumma islamique à la communauté donc musulmane est juste inestimable xaw ma ndax mës naa am dans l'histoire de l'humanité dans le sens où 1933 donc la commencé te wax nañ ci méthode am ak pédagogie am ne maanaam su daan commencé lépp rek ak fépp moo ca daan féete ndongo yi mooy ci jàngale alxuraan jàngale xam-xam jiitu leen ci tool yi di leen wan léegi ba dem dina débrouiller nag de temps en temps su waree fay nit pour mu jàngal ko alxuraan wala mu neexal nit ne ko nga defal ko ngir Serigne Touba waaye lépp moo ci daan taxaw xale yi de sorte que ni mu daan def mooy day dem su former nit ba kooku dem ba apte à former ñeneen mu commencé di am benn genre autosuffisance nit kooku mooy dellu di jàngale ci daara ji loolu méthode la boo xamante ne ci plan yëpp ni soo ko décliné ci plan yëpp loolu moo mën a indi autosuffisance te loolu soo xoolee si suñu wàllu gouvernance politique loolu lu fa manqué la waaw donc maa ngi wax ne 1933 la sanc got donc liggéey ba di fa wéy ba tey jii nii te yonent sallallahu alayhi wasallam bari na ay hadis yoo xam te ni ngi ñëw yonent bi di wax ci lien bi am entre jullit ñi lien bi war a am entre jullit ñi mu ngi comparer lien boobu naan dafay mel ne ay pierre ay briques yoo xam te ne suñ téewantee ñooy tax tabax édifice mën a taxaw donc ñu jàpp ne Serigne Saliou ñooñu muy formé moom mi ngi defar édifice boo xam te ne bu am valeur la ndax ay nit yu am valeur la fay def ndax ay xaafisul Qur'an la ñu doon ay nit ñu am xam-xam ma noppi nit ñoo xam dañ leen yar tarbiye leen jaare leen fi leen war a jaarale donc contribution démb tey ak ëllëg moom Serigne Saliou mooy defar ay briques de qualité pour la communauté te kenn umpluwul ne avant les infrastructures ak yeneen yëpp yi nga xamante ne jël nañ ko muy nattuwaay développement nit moo jiitu ci élément yooyu ndax nit ku jàkk mooy mën a tabax réew ndax soo defee infrastructure moo xam bus la moo xam TER la moo xam leneen la nit ñi di ko utiliser di am comportement xar wala comportement nag loolu non seulement du yàq du yàgg mais it du njariñ bi mu war a amal askan wi du ko abal donc defar nit moo jiitu te Serigne Saliou moom loolu la wane exemple boobu la wane ci la taxaw xam naa ci fànn yii nii damay bàyyi Tamsir Ndiaye moo ci gën a xuus incha allahu rabbi soo ñëw tamit ci jàngale Serigne Saliou da ngay gën a gis ne bokk na ci pédagogie maanaam da ngay bokk na ci yi mu indi yi mu fësal ci doxalinam pédagogie ak méthode am yu yéeme ànd ak oyof ouverture bu doy waar ak yitte ju jéggi dayoo ci pédagogie bi ñu jaar ci loxoom ñi ngi nettali ne Serigne Saliou da doon wàcce boppam oyof lool ba fexe ba ñi muy jàngal ñi muy defar am cofeel bu jéggi dayoo ci moom ci mu jaaree foofu nag mu gën ko yombale li mu bëgg a def ci ñoom ñuy joxe exemple ne am na benn xale mbooloo maa ngi toog ndax xale bi dafa ñëwoon dégg Serigne bi benn maal bu def ay mbiskit xuma kan moo jaaree Serigne bi ginnaaw ubbi kii bi jël ci mbiskit yi xale bi ñëw daanaka xaw a poñe Serigne bi naan koy yow laa dénkoon sama mbiskit yaa jël mbiskit bi donc pour wane ne Serigne ku mel ne Serigne Saliou am dimension bi mu am ndongo loolu ñeme ko ba mën a daanaka di ko jiiñ ne yaa jël sama mbiskit loolu exemple la ci oyof exemple la ci ouverture yitte ji ñenn ci ndongo yi jaar ci loxoom ñu ngi nettali ne maanaam da daan dugg ci wàññi di xool li ñuy jox xale yi ndax baax na su ko jaree muy ñamal boppam nañ ma indil ma xool pour xool rek xale yi ndax ñi ngi dans de bonnes conditions te yii yëpp di fàttali doxalin boo xam ne Seydina Omar ci li ñu nettali bi mu toogee ci xilaafe bi moom la amoon ci oyof ci disponible ci am yitte ci di vraiment bañ a bàyyi benn élément ci li mu war a saytu ci jullit yi léegi yii yëpp bokk ci nga xamante ne mooy firnde wax ji Serigne Saliou waxoon ne ku dul suñu borom ëpp ma yërmande ci mbindeef yi te loolu oyof googu ak yitte jooju ak ouverture boobu wane na ko bu wér ñëpp fàttali ko nañ discours am bi 1995 discours am yëpp sax lim naan nanu tuub di tuubal suñu borom
te ngeen jéggalul ma suñu borom di ñaan maa ngi leen di ñaan ngeen jéggalul ma suñu borom ba ci wax ba tuuri xéwal loolu maanaam li mu wax nii dafay feeñaat foofu dafay feeñaat ci discours am yëpp nga xam te ne tout le temps nañu tuub dellu ci yàlla ñu wax nañ jaamu yàlla nañ tuub nañ jaamu yàlla nañ tuub di sàkku ci mbindeef yi nañ ko ñaanal suñu borom jéggal ko. am na sax beneen bu sëñ am sama di nettali ne sëñ bi mës naa ñëw ci moom naan ko moom daal dafa yaakaar ne nga gis oyof gi am gi feeñ foofu rek ak ragal yàlla dafa yaakaar ne moom dafa tooñ suñu borom waaw dafa yaakaar ne dafa tooñ suñu borom ndax gis na ne fépp feneen fépp mi ngi tooy ba mu des toolam yi moom mi ngi wis wisal gaa waaye tooyul daal moom dafa ragal ne dafa tooñ suñu borom nan woo ndongo yëpp ñu ñëw jàng alxuraan fii tubal suñu borom waaw léegi sëñ am sama ne ko man ci barke Serigne Saliou ma dogg ne ko Serigne bi yow da ngaa bëgg mu taw Serigne bi ne ko waaw mu ne ko dina taw mu ne ko lu tax mu ne ko parce que damaa xam ne soo loo bëgg rek dina taw léegi teguñu ci diir mu teg 4 jours comme 5 jours di taw rek non stop parce que moom dëkk na ak Serigne Saliou gis na Serigne Saliou ni muy dundee moom mu dogg ci barke Serigne Saliou te Serigne Saliou moom ci boppam mi ngi am oyof ak humilité boo xam te ne mi ngi naan damaa ragal ne damaa tooñ suñu borom moo tax fépp tooy ba mu des sama tool yi loolu dafa yéeme daal dafa extraordinaire ci ku xam dimension Serigne Saliou xanaa bala ma paas bay Tamsir rek ma fàttali lenn loo xam te ne day ñëwaat ci thème bi loo xam te ne sëñ Mbacke Abdourahmane moo ko doon wax nga xam te ne day nekk daanaka dénkaane jëm ci ñun ñëpp daal nga xam te ne ci jariñ buñ mën a amalante suñu diggante waaw mu naan su ma retrouvé partie boobu maa ngi jégalu baax a baax donc mu naan nit ku nekk na fexe ba bu xëyee bis bu set na jariñe na njariñ bàyyeekoo ci moom jëm ci ñeneen ñi mu ne bokk na ci li mag ñi doon wax ni dana bokk ci yi waral gudd fan ku amal njariñ nit ñi yàlla bàyyi la fi ndax njabootug yàlla te bëgg na ku leen di taxawu kon ku am yéene taxawu leen yàlla bàyyi la fi te des gi nga fiy des bu am njariñ lay doon kon boo ci sabab gudd fan amal njariñ nit ñi ndax doomu aadama yi ku def ci ñoom lu baax dinañ la ñaanal te seeni ñaan yàlla du gàntal yépp donc loolu sëñ Mbacke Abdourahmane moo ko doon wax mu nekk xanaa dénkaane boo xam te ne maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp di jeexalee par ñaan bi mu waxoon nga xam te ne baytu sëriñ bi la mu ne yàllaahu yaa muxallibal xuluubi xalib xuluubana anil xuluubi yàlla yow miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñu xol ba benn gàkk-gàkk du ci des ba benn ayib du des ci biir maa ngi tudd bu baax a baax xam naa jaxasoo na waaye maa ngi sant bu baax a baax di tudd jaajëf bay Tamsir bisimilah